ana Ada Fass. ba CNG baal na ko. jël ko baal incha allah. li nga ko baal. incha allah. da ngaa jël avance Eumeu Sène wala. waaw des ay négocié na. waaw des ay réglage ndaw. incha allah. jàmm rek quoi. tey da ngaa laal si combat bi. waaw yéen lay xaar Médoune lay xaar. Médoune ana batterie bi. Médoune ana batterie bi. Médoune ana tey l'empereur moo génn tey. daan lamb am na empereur. daan lamb am na empereur. ah. laa ilaaha illallaah. loolu man maay ut tur bi. maa ngay fent. laa ilaaha illallaah. Balla Gaye nekk roi des arènes en 2012. en 2024 mu nekk empereur. Serigne Mor loo wax. demal. maa ngi lay fay dina ma sant yàlla di sa sama mais da ngeen teg tafaati atum ko ndax dañ ko sot mooy seera bi seera na xaw ñu teg ni ko ma ne la fanta barki ci xay mën ma ne ma am ndax ay la ay ci kanam la ko xool mo ja tak yàlla dogal na ko ci yàlla baax baax foofu lam bi mo mën ku mu neex am ndax ñu la por a por b te so wala zone bare bare ñen bare de yow mo dama ci dal barki ci yàlla mais 140 kilos te da mel ni ligue comme du ma dem new wax ci mo xarba jinne mo mën dem mbër bu ma àndal guddi was kam barki ci yàlla kon guddi moor mais loolu leer wér nga ko ko te ci way rek ci nga ñu ñaaw ndaw dañ ngi wax sama defet dama gaana mu li ma doon yow lu am fleur ene Balla Gaye de am nga ay couleur ndax pare nga pour am roi des arènes roi des arènes mu xey lay àndal ci roi des arènes bàyyi ma ko sama am fleur ana tanda waaw parce que inshallah rabbi jërëjëf sëñ ko di dina su bal bal sama wala ñoo ba Balla Sel doole rek Balla Sel. dama ci Balla Gaye mooy borom mais daa mel ni Balla dañ koy renforcer daa am loo koy yokk daa mel ni sa lakk topp Balla daa mel ni day am lu muy manqué loo Balla day am lu muy dimbali ci moom. allez-y léegi Balla Gaye police la dafa di parce que tey ko duma dal ñoo ko dafa mu del ci dama ci xamal ko ta Aziz mun naa ma ne ko sonn na trop ci làmb ji nga ñëw ngemboo këram Balla mun naa ma ne ko tey mënuñu daaw te duñ daan de. mais Thierno waaye yéen ñoo xam dafa diis tey diisul na tey dafa oyof lu waral loolu. waaw xam nga Balla li mu liggéey ci wàllu entraînement am na entraînement xaw ma ci dara mais li mu liggéey ci entraînement Balla bu liggéey
liggéeyee kàddu yàlla bu liggéeyee entraîné. dama ne gis nga wàcc te teewul am na bàyyi taw. gis nga wàcc li ngeen wax tey feeñu ci combat bi. maanaam dafa mën a bëre macha allah ñàkkul doole yaa ngi dégg mais seulement dafa war a gën a liggéey parce que macha allah man Balla deful dara de. déedéet man kontaan naa mais à 100% de. déedéet lan moo tax. li mu liggéey dafa gàtt tuuti rek mais parce que dem na INSEP après jeux olympiques yi jot ñu génn INSEP ñëwaat liggéey bi xaw a des mais bu liggéeyee normal song bu njëkk bi nag dafa may lamb ci Thiel kontaan ci yow. maa la gën a kontaan tey ni mu bëree dafa ko duma daan mais Balla waaw loolu mu bëri mais Balla loolu ñu laaj ko Balla mu jëlee combat bopp yaa ngi dégg Balla bu jëlee combat ba sérieux liggéey bi mën a bu ma déggalee ak waxtaan sax yëpp semaine bi ñëw ma ànd mais Balla Gaye bi ñu gis tey dafa resté sérieux waaw parce que dañoo am xam nga ñëw waa gi waay yëpp topp ma dem soxla ngeen bokk ak mais tey waa ak ñu gën ci lamb ji ak ñu gën ci Balla ak ñu gën ci Balla yëpp dem dama Omar dina ma ne ko indi nga benn problème parce que